asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu El Hadj Bougane di ko ñaanal wér ak jàmm ñu koy ñaanal njabootam tamit ñu ngi nuyu personnel bi bootu si ginnaawam ñu ngi nuyu suñu xarit Cheikh Mbacke Ndiaye si Pikine ak Soxna Ramasi la di nuyu soxna Gagne Siri Gueye maa ngi nuyu le commissaire Demba Sall ak le colonel Moussa Fall des Eaux et Forêts maa ngi nuyu le sapeur Mamadou Ndiaye bu amoon 5 di nuyu le monsieur le maire Madi Ba di nuyu Cheikh Thiaw ak soxnaam Aminata Gueye maa ngi nuyu le journaliste Mamadou Lamine Dieye du Soleil di nuyu Asphal transporteur si Yëmbal maa ngi nuyu Afi Maka si Espagne maa ngi nuyu le directeur du centre horticole bu Cambérène bi nga xam fi la ñuy tourné émission bi ñu ngi nuyu aussi chef de l'État ak équipe am di leen waxaat ne rek bala ñu ñëw si garab gi nga xam ne garab gu am solo la si wàllu mbas mi que ñu fàtte benn moment mbas mi muy coronavirus bi te delluwaat si liggéey bi ndax rafetlu nañ projet yi nga xam ni nguur gi entamé woon na ko waxoon naa ne ñu ne balay nit ñi am jàmm rek yoon yi yaatu kon projet yi nga xam ne dafa jëm si wàllu tali ñu koy rafetlu commencé aussi Ila Touba bi ak temps bu gàtt bi ñu ko liggéey liy dimbali ndaw ñi bokkoon si stade arène nationale bi ak stade omniport bi aussi gis nañ liggéey bi si diir bu gàtt bi ñu ko def gis nañ Promoville aussi gis ni si gox yu bëri soxali ko gis projet électrification rurale bi nga xam ni goxaat yépp gis nañ ko gis aussi yeneen projet yi entamé te àggagul gis aéroport bi aussi bu bees bi si diir bu gàtt bi ñu ko liggéey ak rigueur bi ñu ko liggéeyee kon projet yooyu coronavirus waru ko freiné na continuer yoonam ndax nit ñi soxla nañu projet yooyu dem à terme ba embouteillage jeex ci Dakar jeex ci Sénégal nit ñi mën a dox seen soxla mën a dem di liggéey waxtu di wàcc waxtu kon corona bi warul mën a freiner dynamique boobu ñu ngi ñaan kon vraiment de temps en temps ñu bàyyi même waxu corona bi te liggéey xam ne lu ñu war a dund ak moom la ndax am na épidémie yu ko jiitu yoo xam ne def nañ fi ay at soog a dem waxoon naa leen fii nii la peste def na presque juróomi at te moo gënoon a graaw fuuf kon comme xamuñu kañ lañu tàggu moom nañu wut jël suñuy matuwaay rek te continuer loolu jëriñ réew mi loolu parenthèse la woon ñu ñëw si ngologne toujours muy nekk garab goo xamante ne aussi def naa junjoon naa ko fi mu joxe résultat yi mu joxe bambara yi di ko wax nogbe suñ mbokk joolaay di ko wax fulupina pël yi di ko wax taburli suñ mbokk sëri di ko wax saab wala saab kon kooku mooy ngologne nag ay vertu mi yamul si faj mbas mi rek ndax garab bu ñu ne dafa am flavonoïde muy ferñeent boobu nga xam ni antioxydant la di lutter contre les radicaux libres gis ngeen sida waxoon naa ko fi buy rey li tax sida di rey lenn rek la mooy maladie opportuniste yi nga xam ñoo koy accompagner yu mel ni pneumopathie bi yu mel ni tuberculose beeg yeneen nga xam dafay affaiblir te dafa am ay molécules d'oxygène nuisibles yu muy créé ñu koy ay radicaux libres yooyu nag leen di liquider leen di neutraliser mooy ay antioxydant kon garab saa yu amee antioxydant dafay puissant mooy jox à la plante couleur jaune boobu fleur bi am wala fruit bi kon garab la goo xam ne ku puissant la ba tax na sax léegi ñi am ñu ko xaw a ragal ndax doom bi moom dafa toxique mais xob bi ngëb bi nga siy jël wàññiwul la dara pour nga mën ko jël mu sonal da nga si jël à forte dose kon loolu baax na leeral ñi koy faje nag bari na réew yu bëri si Afrique fii dañuy faje ngologne boobu garab gu gaaw si wàllu wàccee tàngoor yaram la muy fièvre boo amee li ñuy wax colite muy gonflement ventreux ñi seen biir yi xul-xuli di gonfler booy jël xob bi di ko baxal naan da ngay am jàmm ñiy dund ak lépp luy laal bopp même méningite dañ koy faje garab ngologne bi lépp luy laal bopp dañ koy faje ngologne kon lu baax la si méthode bopp aussi boo ko dee suuroo di ko baxal
soo amee bët yuy bas bët yu lëndëm di ko suuroo si kàttanu yàlla da nga am jàmm. angine de poitrine bi ma leen waxoon fan yi nga xam dafay jàpp fii jël loxo bi di indi bu yàggee fajoo crise cardiaque daf koy faj. soppis feebaru soppis muy fenn feebaru sëy da koy faj moom xob bi. cataracte aussi lu bu baax la ak œdème ñi nga xam ne seen tànk dafay sàdd wala muy newee kon ngool lañ dafa bari ay vertu tànk yaa ngi jël xob bi ngëpp baxal ko si litre ndox ak genn wàll di ko jël par genn wàll kaas jàmm rek ak tawfeex. su ñëwee si reen bi dañ ko fajee bëñ buy metti soo jëlee reen bi nga baxal ko di ko def bain de bouche day rey bëñ bu yàggee. jigéen ñiy dund ak fibrome dara mënu si reenu ngol lañ jëlal ñetti reen yi nga baxal ko si litre ak genn wàll di ko naan par kaasu ataaya boo ndekkee boo añee boo lee siburu pay na pays africain dañu ko naan faji siburu moom reenu ngol lañ boobu soo ko dee baxal di naan si kàttanu yàlla si quantité boobu moo wax mu ñetti reen yi daf lay fajal siburu. ñi seen kanam di xasan aussi buñ ko dee naan daf leen di dimbali yenn xeetu infection daf koy faj. fièvre jaune mi pays reenu ngol lañ da koy faj. lii di jigéen ñiy sëy mënuñu am bànneexu sëy muy frigidité daf koy saafara si kàttanu yàlla bu waa jëlee ñetti reen rek baxal ko si litre ndox di ko naan par kaasu ataaya boo ndekkee boo añee boo leneen. kon lii lañu indi woon tey si ngol lañ di wax ni dañ si ñëwaat si jéemi jamono mais jël leen ko xam ni jàmm rek d'ailleurs ñi am jafe-jafe même pour nelaw bu ñu ko dee jël guddi daf leen dimbali moom xobu ngol lañ bi bañ mën a nelaw. dafay cicatriser boo amoon ulcère sax di ko naan daf lay faj soo amoon lii ñuy wax corona ba mu commencé sonal xëtër yi boo ko jëlee dafay daal di bàyyi si kàttanu yàlla. question yi ñaari question la kii daal nee na dafa gént gis ceeb bu weex tàll bu ñorul waaw xéwal la de bonheur richesse waaw xéwal yi ñëw la sant yàlla rek waaw mais li nga war a sarxe nag da ngay jël doomu goro bu weex nga xëy sarxe ko suba teel nga koy sarxe nag waaw bu ko defee rek xéwal yi daal di gaaw a ñëw. kii nee na daal perte de goût la am maanaam dara safu ko instant yi wutal xobu nga gis rek waaw du perte de goût ak perte d'odorat maanaam xetam nooyeetul odeur yi ba noppi gémmiñam lépp dafay lewet si moom ndax léeg-léeg corona mën na tisati fekk tërul la booy dem nag da lay bàyyi ay séquelles yu mel noonu mais booy jël xobu gis di ko baxal di ko suuroo di ko def benn bu si kàttanu yàlla di nga dem ba loolu dañu leen tàggu fii di leen jox jotaay si benn rendez-vous jërëjëf.